xasida gi ma tiim mooy Matlabul Fawzayni dafa bokk ci xasida yi nga xam ne seen tarjumaan sëñ bi da ci indi ay muslu wala ay saaru alxuraan wala ay aaya yoo xam ne dañ koy bamtu maanaam du benn yoon rek ko koy jàng dem moo tax mat naa xam bu fekkee ni sa arab soriwul wala yow ijji rek nga jàng maanaam xamoo li baat yi firi léegi nga dem ci mbooloo ñu jox la ko nga war ko durus boobaa day baax nga xam xasida bi nan koy tàmbale ak nan koy jeexale boo xoolee lii boo ko jàngee par exemple boo ñëwee fii xasida bi tàmbale bu dee Matlabul Fawzayni la boo ñëwee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim gis nga lii maanaam a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaqa danga koy wax ñetti yoon soo cee teg wala xawla gis nga lii azim daal di koy teg wax ñetti yoon daal di wax bismillahi allazi laa yadurru ba mu jeex nga wax ko ñetti yoon maanaam foo gisee lii après nga wax rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin ñetti yoon allahumma yaa wax yaa axadu ba si waalid wa maa walat ñetti yoon nga soog a continue nag daal di aqatul asada wal aswada wal xayata wal aqrab wa saariq wa taariqa wal aqida ba fii ba fasayakfihumullahu samiul alim wallahu muraaqibuhum bal huwa qur'aan majidun fii lawhin mahfuz in kullu nafsin lamma alayha xaafis waaw fii alayha xaafis nga sooga nag tari nag inna anzalnahu fi laylatul qadri mooy si la waxee nag nga ni wa suratul qadri maanaam doo ko jàng lii wa suratul qadri bi doo ko jàng yow boo ne xaafis da ngay ñëw daal di ne inna anzalnahu fi laylatul qadri moom ngay jàng ñetti yoon maanaam boo léegi nag boo ñëwee ba ci xam nga lii mooy jeexal moo tax mooy la nga léegi bu dee inna anzalnahu fi laylatul qadri lu koy jeexal aaya bu mujj mooy dangay naan salaamun hiya xatta matla'il fajr maanaam boo jàngi naan salna ba ci salaamun hiya xatta matla'il fajr da nga koy wax juróom-ñaari yoon 7 fois maanaam lii baat bi salaamun hiya xatta matla'il fajr salaamun hiya xatta matla'il fajr ba muy 7 fois nga soog a ñëwaat tàmbalewaat ko jàngaat ko moom suratul qadri maanaam inna anzalnahu fi qadri ba muy kon boo ko defee ba muy ñett yoon di nga ko am ñetti yoon maanaam bu ci nekk tamit di nga bamtu lii ñetti yoon juróom-ñaari yoon maanaam 7 fois boo jógee ci loolu nga soog a jàngi suratul Quraysh lii laa fi Quraysh moom it nga def ko noonu nga jàng ko ñetti yoon boo ne lii laa fi Quraysh ba wa aamanu min xawfin da nga koy bamtuwaat moom 7 fois juróom-ñaari yoon soog a ñëwaat jëlaat ko ba muy ñetti yoon moom di nga am saar bi ñetti yoon am wa aamanu min xawfin juróom-ñaari yoon nga soog a nag continuer wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi ardihi muragaman kasiiran yi ay ñaan la yoo xam ne lii sax suñu borom mooy wax maanaam képp koo xam ne gàddaay nga wala nga nekk ci yoon suñu borom di nga lépp loo soxla rek di nga ko fekk man di nga gis ni daal suñu borom suufu suñu borom bi lu yaatu la comprendre nga fii tamit ay ñaan la bëgguñu dugg si détail ndax loolu taxul jig fii ay ñaan la yoo xam ne suñu maam Ibrahima daan na ko ñaan suñu borom pour mu def ko mu màkka mel noonu ba tey gis nga tey ni màkka mel moo tax ñuy wax am na salaatu bi ñuy wax bi sëñ Tuubaa di wax yow yàlla na nga bind na nga julli ci yonent bi dolli ko jaam ak mucc Muhammad mi nga xam ne daxawat Ibrahim kon ñaan yi nga xam ne suñu maam Ibrahima daan na ko ñaan moom la sëñ bi daal di indi fii nga xam ne xasida bi moom mooy fondement Touba mën nañu wax ne mooy carte d'identité gis nga li yëpp ay aaya la léegi bu ñëwee ba ci aaya bi fu mu jeex waxul tay da mu ne ko nag yaa rabbi inna ko xulta yaa wax te sa wax nag dëgg la te sa digge it dëgg la yaa lan nga wax udduhuni yaa ne ñaan leen ma woo leen ma may leen yaa wax it sant leen ma te bu leen ma wedde kon nag man sëñ Tuuba adduhuka ñaan naa la woo naa la waaskur ko te sant naa la bi haazal xasida ci xasida bi waaqul maa ngi wax lan laa wax raaja min rida wal qabul maa ngi yaakaar ci xasida bi nga may ma li nga xam ne moo di ngërëm ak nangu maanaam na yàlla suñu borom na nga nangu li nga xam ne comme te yow yaa ne ñaan leen ma may leen te yaa ne sant leen ma bu leen ma wedde man sëñ Tuuba sant naa la maa ngi lay woo di la ñaan nga nangul ma xasida bi te nga may ma li nga xam ne moo di ngërëm léegi da nga soog a commencé alhamdulillahi alkarim zilminan ala istihali bi fuudin wa sunan ba fa xasida ba jeexee ba tey yamu fa de maanaam dafa am xasida yu bëri yoo xam sëñ bi nii la ko bindee bokk na ci tuhfatul mutadarrihin astaghfirullah bokk na ci tuhfatul awwaaw mooy astaghfirullah xasida bi bëri astaghfirullah bi rek par exemple xasida bi fii la jeexee léegi nga gis ni moom Matlabul Fawzayni fii la jeexee wal tasri fi salaata li saxaaba an alihi wa abliyal ijaaba fii la jeexee léegi nag lii da koo tëjaatee xasida bi mu ne ko rabbi yow yàlla suñu borom inna xulta yaa wax
te sa wax dëgg la te yaa digg te sa digg dëgg la lan nga wax yaa ne fa inni qaribun yaa ne man ku jege laa lii suñu borom moo yonent bi si bana yonent bi bu ma sama jaam laajee fa laa ne ko ku ko jege laa te dinaa nangu ñaan ki nga xam ne ñaan woona ma ñaan ma dinaa ko nangul léegi nag mu ne kon yaa wax loolu ñaan naa la si lii nga xam ne moo jiitu nag ma nangul nag fa ajib da'wati kama waxata fa innaka laa tuxliful mii'aad léegi nag daal di indi nii faatani kulla maa sa'altu ko lépp lu ma la ñaan si xasida bi nag moo ko may lépp lu ma si muslu it yàlla na mu ci musal daal di indiwaat ay yeneen aaya yoo xam ne mi ngi ci alxuraan comme bokk na ci rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aaxirati xasanatan wa qinaa azaaban naar rabbana innana aamanna bokk na ci ñaan yi yëpp ci alxuraan la yëpp ay aaya alxuraan la yëpp ay ñaanu alxuraan la yëpp ay maanaam aaya la yoo xam dañ koy fekk ci alxuraan ba léegi nag ba léegi voilà fii la kon xasida bi jeexee gis nga aay bi ci bu mu mujjee jël aay bu mu mujjee jël fii la jeexee rabbana wa atina maa wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawmal qiyamati innaka laa tuxliful mii'aad léegi nag daal di ñëw nag wa sallallahu yàlla na nga julli ci yonente bi doolu ko mujj ak waa këram yi ak saabaam ya julli boo xam ne nu faarix iblisa dinañ ci mucc wala dinañ tàkkali ko iblis ak képp ku ànd ak moom abadan daay moom waaye dinañ ci taqoo ki nga xam ne moo di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam abadan daay man te nga may ñu ci loolu nga xam ne mujj nga may ñu ci mujj bu rafet kon fii la xasida bi yam bëri na ci xasida yoo xam ne nii la mel léegi nag bu fekkee ne yow mosoo ko jàng nga dem ci mbooloo ñu jox la ko te xamu woon lii da ngay ñëw rek tàmbali ñu jox la xasida bi nga ñëw rek jàng dem te fekk na ni nga ko waroon jàngal ko moo tax ñu war a seetantal di bàyyi xel donte yow ci ijji nga yam sax saa su ne rek ngay jéem a yokk ci xam-xam ci langue arabe bi ndax maanaam lépp ci arabe la ko suñu bindee xam nga maanaam di jàng loo xam ne xamoo lu muy firi ak jàng loo xam ne donte xamoo lu muy firi am na lu ndaw loo xam ne xam nga ci lu mu ci firi dina def ci yow jeexantal ci sa comprendre nga moo tax ñu war ci bàyyi xel bu ci mel ne xas di mel ne taxmis mooy xas di bi bëri astaghfirullah bi rek xam ngeen ko boo fa demee gis nga ci jeexantal ba allahumma maghfiratuka awsahu min zunubi wa rahmatuka arjani mi amali da nga koy bamtu ñetti yoon soo ko def doo da jàng seydul istighfar ma allahumma anta rabbi la ilaha ba keroog muy jeex kon yooyu mat a xam la saa su daal ñuy jéem a yokk xam-xam bi te ñaan sëñ Tuubaa nangu di jégla bu baax si kàddu